بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. بوك جولوت يي تيد جاكارلوك نيون دي ني سيتان اك دغلو سي سن تيليفزيون بوب ار دي في دلو سنني بنان يون سي كارتون بور بي سبحانه وتعالى دي لن ديفال سن ايميسيون في رحاب السنه نغن كوي ام الخميس بو نيك سي وقت وي نيغ لين نيو نيوك الاسلام di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi, xam ngeen ne dañu tàmbali woon loolu ñu tudde al mabadi'u al ashara, te xam-xam yépp fukk yooyu tënk leen. Mabadi yooyu laa waxoon ne dañ koy appliqué, daf ko benn tatbiq amali ci li nga xamee ne mooy ilmu mustalahi al hadith. Fukki principe yooyu nga xamee ne borom xam-xam yi ci lañu tënk xam-xam. Ma jël ko nag, bu ci nekk may leen dinaa leen wax naka lañ koy appliqué ci ilmu mustalahi al hadith. Fukk yooyu xam naa fàttewu leen ko, mooy yi borom xam-xam bi tënk sabbaan ci waxam bi muy wax naan inna mabadi kulli ilmin ashara. Mu ne alxaddu wal mawduu summa athamara wa nisbatun wa fadluhu wal waadic wal ismu listimdaadu xukmu shaaric masaa'ilu wal bacdu bil bacd iktafa waman dara aljamiica haza sharafa. Fukki yi nag laa waxoon dañ koy appliqué ci ilmu alxadis, muy wax leen ne lan mooy xam-xamu xadis, lan mooy mawduu ilmi alxadis, lan mooy xaddu ilmi alxadis, lan mooy thamaratu ilmi alxadis, lan mooy nisbatu ilmi alxadis, fadlu ilmi alxadis, waadicu ilmi alxadis, ba fukki principe yëpp jeex insha allahu taala. Tàmbali woon nañu ci alxaddu, waxoon naa leen lan mooy xaddu ilmi alxadis, ma jox leen ci ay misaal. Ba ma ca jógee waxoon naa leen lan mooy mawduu ilmi alxadis, loolu it ñu joxoon ci ay misaal ba mu yaatu woon. Léegi nag dafa waxoon alxaddu summa alxaddu wal mawduu summa athamara summa athamara. Léegi ñetteel bi dañuy ñëw mooy ñetteelu principe bi, mooy lan mooy meññeefu ilmu alxadis,
buñ ci jóge nag soog a dem ci nisbatu ilmi alxadit wàccuwaayam ci biir xam-xam yi. Am nañu nag laaj ci benn xadis boo xam ne bi bëri na luñ koy laajte. Xaw ma dama koy jiital wala ma bàyyi ba dars bi jeex insha allah def naa moo gën ñu soog cee tontu. Kon waxoon nañu xadd ilmi alxadis mawduu ilmi alxadis, tey dañuy wax ci samaratu ilmi alxadis, lan mooy meññeefu xam-xamu xadis. Waaye ñu dellu tuuti ci dars yu njëkk yi, ndaxte al imaamu Suyuti ci alfiyaam bi daf ko tënk, dafa tënk ñett yi nga xamee ne ci la mabaadi yi tàmbalee, mooy al xadd wal mawduu summa samara. Dafa wax moom al xaafidu Suyuti ci tàmbali alfiya Suyuti, dafa ne in ilmu alxadisi ذو قوانين تحد يدرى بها أحوال متن وسند فذلك الموضوع والمقصود جسنا أن يعرف المردود أو مقبول والمردود منكن علم الحديث mooy xam-xam bi nga xamee dafa am ay règle yu ko tënk, règle yooyu ci ngay xamee wax ak càll lay wax. Ilmul xadisi zu qawaniina tuxadd, nee na xam-xamu xadis dafa am ay règle yu ñu ko tegal. Yudra biha axwaalu matnin wa sanad, ci ngay xame melokaanu wax ak càll la gi mu jaar ba agsi ci yow, mooy loolu mooy ilmul xadis. Fa dhanika, nee na ñaar yooyu ma la waxal mooy al sanadu wal matnu, fa dhanika ñoom ñaar, al mawduu wal maqsuudu ñaar yooyu moom la ñu jublu ci ilmul xadis. Looloo tax ñuy jàng ilmul xadis, al maqsuudu al mawduu benn la rek. Mu ne kon liñ ci jublu mooy an yurafa al maqbulu wal marduudu, nga mun a xam li ñuy nang ci wax ak lu ñu dul nangu ci wax, nga mun a xam xadis bu ñuy nangu ak xadis bu ñu dul nangu. An yurafa al maqbulu wal marduudu, mu ne nag wa sanadu al ixbaaru an tariqi matnin ka l isnadi lada fariqi, am nañuy wax lada al fariqi, ñaari baax na. Mu ne nag càll la nag mooy nga nettali al ixbaaru an tariqi ci yoonu matn bi, nga wax matn bi fii la jaar. loolu ngay wax mooy moom la waxee Ibn Jamaa wax xikaayatu tariqi al mat. Mu ne kon isnaad càll la moom mooy nga nettali fi wax bi jaar, matn bi fu mu jaar. Kon gis nga al xaafidu Suyuti tënk na ci bayt yi li nga xamee ne mooy xadd bi ak mawduu bi ak sax samara bi. Muy wax wal matnu mantaha ilayhi sanadu min alkalaami wal xadisa qayyadu, mu ne matn nag mooy li nga xamee ne moo taxoon a càllale gi jóg, mooy boo demee ba càllale gi jeex la nga cay teg ci wax, loolu nag mooy matn bi nee na. Wal matnu mantaha ilayhi sanadu min alkalaami wal xadisa qayyadu bima udiifa linnabiyi qawla naw ficlan wa taqriiran wa naxwaha xakaw kon gis nga alxaafidu Suyuti méngoo na fii ak ñi wax ne xam-xam yi fukk yooyu ko tënk ñu tàmbale ci al xadd wal mawduu summa samara. Kon moom gis nga ci biir waxam wax na la lan mooy mawduu ilmi alxadis, lan mooy samaratu ilmi alxadis bi nga xamee ne moo ñu tax a jóg tey. Wàccuwaayu ilmi alxadis mooy lan, meññeefam, meññeefu xam-xamu xadis mooy li alxaafidu Suyuti wax an yurafa al maqbulu wal marduudu. Dafay wax, daf lay xamal li ñuy nangu nga nangu ko, ak loo xam ne li kenn du ko nangu nga dàqu ko. Loolu moo tax a jóg xam-xamu xadis.
wax yi nga xamee ne moo tax ñuy jaamu yàlla, nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw firil ñu alquran, wax yooyu ak jëf yooyu ak sunna yooyu nga càmbar ko ci xam-xam boo xam ne bii daf lay xamal la ca wér ne moo ko wax, ak loo xam ne ne dañ ko ko duural waxu ko. Xam-xam boobu moom mooy meññeefu ilmul hadith, nga xam li wér nga nangu ko, nga xam li wérul nga dàq ko. An yu'raf al maqbul wal mardudu, kon gis nga loolu mooy meññeef bi. Meññeef boobu nag jar na taxaw tuuti, ndax ilmul hadith ci niñ koy jàngee léegi, comme ni ko Cheikh al Albani waxee, ñu bëri wax ko ci borom xam-xam yi, nañ koy jàng léegi dafa mel ni dañuy mokkal qawaid yi rek, loolu moo ci ëpp. Waaw, nañ koy jàng léegi ci université yi léegi, li ci ëpp samara bi dafay néew, mooy meññeef li taxoon ñu koy jàng doo ko gis ci gën ngaa bëri anam. Ndax dinañ yem ci jàng régle ilmul hadith, xam ko, mokkal mutuun yi, mokkal qawaid yi, waaye bu ñu ñëwee ci li nga xamee ne mooy di ko appliquer ci hadith, foofu toujours dañuy am ay jafe-jafe, dañuy am ay jafe-jafe. Loolu nag li koy jur mooy ñàkk di def ay tamrin, di dugg ci càllale yi, di ko càmbaral sa bopp, di méngale ak a xool, di jàng càllale ya loolu, ba pare nag di ko appliquer ci ahadith yi comme ni ko ñu njëkk ñu doon defee. Nga xamee ne bu yàggee day nekk dem ci yow, nekk ci yow benn malaka, loolu lu jafeeral léegi. Daañu ko jàng am ci ay diplôme mokkal qawaid yi, waaye boo leen éprouvé ci tatbiq amal yi day gis toujours day am lu des. A Cheikh al Albani mi ngi wax lu mel noonu ci muqaddimatu ghayat al maram, ci bi mu def ci taxrij ahadith al halal wal haram. Mi ngi fay wax naan ñu bëri léegi bu ñu jàngee ilmul hadith ak qawaid yi da leen di doy rek bu ñuy bind téere hadith bu nekk ñoo azwu ko ci cosaanam. Mu ne ñu def ne nag loolu rek doy na, mu ne waaye loolu doyul, loolu kay am na njëriñ, am na njëriñ. Bu ko def lu ne nga delloo ko fa nga xamee ne fa la cosaanoo, nga def taxrij bi, waaye da ngay def taxrij ak taxqiq. Loolu nag mu ne lu jafele ci muasiruna yi, mu ne lu jafele ci muasiruna yi. Gis nga Cheikhul Islam Ibn Taymiya doon na wax lu demee noonu, nee na gis nga xam-xam pour mu des ci sa xel nga xam daf ci gravé wu comme loo xam ne dañ ko yett ci sa xel bi, loolu ci wëfu jóge, mu ne ngay def ay tamarrum. Mu ne rawatina nga jàng na xam-xam yi nga xamee ne dafay ñawal xel, lu ci mel ni calcul, lu ci mel ni mathématique, lu ci mel ni ay physique, lu ci mel ni ilmul faraid, ilmul jabr, wal muqabala. Mu ne yooyu xam-xam Cheikhul Islam moo ko wax ci majmua al fatawa, mu ne borom xam-xam bu demee ba wét dafa war di wettilikoo xam-xam yooyu, ilmul faraid, ilmul xisab, ilmul jabr, wal muqabala. Mu ne yooyu xam-xam nga xamee ne dafa aju ci ay calcul yu sew, mu ne daf lay may sa xel day dem ba dafay nàmm, da nga koy nàmm di ko nàmm ba xel bi day dem ba nàmm. Bu ko defee boo duggee léegi ci bugg a appliquer xam-xam bu mu doon rek daf lay yomb, daf lay yomb. Mu ne waaye bu fekkee ne doo def loolu nga ñuy def ay exercice, di def ay exercice ba nga xamee ne day dem ba nekk ci yow benn malaka, di nga xam qawaid yi, di nga xam règle yi, di nga xam tour yu mbir yi. Waaye nag boo fekkee ne da nga dem bay bind nag wala ngay xool ci hadith yi pour appliquer ko da ngay am tuuti jafe-jafe. Loolu Cheikhul Islam Ibn Taymiya wax na ko. Gis nga Al-Hafidhu Sakhawi lu mel noonu la doon dale ci kaw Al-Hafidhu Suyuti, dafa doon wax naan Al-Hafidhu Suyuti jàngul ilmul xisaab, moom moo ko waxal boppam. Nee na ñàkk jàng mu ñàkk jàng ilmul xisaab, mu ne loolu dafa feeñ ci applique ni muy appliqué tasxiix ak tadaif, moom Al-Hafidhu Sakhawi. Waaye nag noonu du ñu dugg ci diggante Al-Imamu Suyuti ak Al-Hafidhu Sakhawi, ñoom ñaar seen mbir yooyu ñoom la concerné, ndaxte ku ci nekk ci ñoom jéex biis nga boo xam ne bii wàllu xadis def nga ci loo xam ne lii kenn fekku la ca. Moo tax seen ñaari xulo yooyu ñun ñu ci dugg rahmatullahi alayhima moom Al-Hafidhu Sakhawi ak Al-Hafidhu Suyuti. Kon gis nga
علم الحديث كون ثمره بي موي nga xam li wër nga jëfé ko ak li wërul nga sanni ko motax Jamaluddin al-Qasimi neena bu fekké né da ngay wax meññef علم الحديث neena mom limu gis muy wax bo xane bi dafa bolé ñeeriñu علم الحديث moy waxu الشيخ صديق خان بيغا خامي توخال نكو موم الشيخ القاسمي جمال الدين القاسمي تي تيري بوبو نيي واخ قواعد التحديث نانا واخ بوبوغا خامي ني موم صديق خان واخ نكو تي علم الحديث موني لولو تنكنا مانام ثمره علم الحديث تنكنا ليغا خامي ني موي منيف علم الحديث الشيخ صديق دا واخنا ان انف العلوم الشرعيه ومفتاحها ومشكات الأدلة السمعية ومصباحها وعمدة المناهج اليقينية ورأسها ومنبت شرائع الإسلام وأساسها ومستند الروايات الفقهية كلها ومآخذ الفنون الدينية دقها وجلها وأسوة جملة الأحكام ورأسها وقاعدة جميع العقائد وأستقصها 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 من بعد وأصل به وأصها من لول ييب دافا تيغلا اي بات بومو بري مو تكي نك هو علم الحديث الشريف هو علم الحديث الشريف اي بات يو غودلا سما كنا راي واخ داي ييخال ايميسيون بي العلامة صديق خان دافا ني نجل بنو خم خمي آنف موي أول إن آنف العلوم الشرعية أي أول العلوم الشرعية موي آنف من نجل بنو خم خم الشرعية أكسن تشابي أكسن تشابي من لامبي خم خمي لامبي خم خمي يغا خمي موي خم خم يغا ني توخل ني اندل نيكو تي توخل من ويرو وايو خم خمو ديني neena delu wayu sharia ci l'islam delu way yi nga xamé ni ñoo wër neena wëru way xam xam yépp mo xam fiqh la ak lu ci aju neena yoy yépp boko jappé liko teunk moy xam xamu hadith bu tedd bi ilmu al-hadith al-sharif neena ilmu al-hadith al-sharif mo teunk xam xamu diine yépp ndaxte mu ne budul won xam xamu hadith ku ñew rek day wax lu ko sop comme niko abdullah ibn mubarak waxe lawlahu la qala man sha ma sha budul won xam xamu hadith budul won cyalla la al isnad ku ñew rek da ngay wax lu la neex nga dem sa yoon kan duko chambar ndax duñu xam ku ko wax bo defé nak mu ne xam xamu hadith moy delu wa yu xam xam yep moy ciosanu xam xamu diine yep ndax mo lay may nga xam li wër ba mën ko jamo sa borom subhanahu wa ta'ala nga xam lo xamne dañ ko ci duggal bokku ci nga moytu ko te liñ ci duggal te bokku ci dafa bari lol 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 kon jang xam xamu hadith diko appliquer ci hadith yi ngir nga xam li wër nga mën ca jamu yalla subhanahu wa ta'ala nga xam li wër nga mën ko moytu lolou mënul ñak necessité la bo xamne bi mënul ñak mos kon lolou moy meññef ilmu al-hadith moy al-thamara lool rek lañu indiwon tay pour wax len il faut nit ñi jang ilmu al-hadith bu ko defé ñu mëna xam li wër ak li wërul ndax li wërul dafa bari fo toll ya ngiss même laaj bi mo wara tontu ni nga xamé hadith dafa ma dikkel ay laaj yu bari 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 ci ben hadith ci lool lay wax ñak xam xam xamu hadith mo war nit ñi di tabbi ci yoyu am ño xamni tamit seen marchandise yépp lool la hadith yu wërul yi hadith yu sos yi hadith yu agencé ba mu rafet diko wax ci réseaux sociaux yi ci internet bi yonent bi neena nangam yonent bi neena nangam te lolou dara gëna ko graw tousul ma wax ko yonent bi neena kuma dural safara nga jëm kuma waxal luma waxul safara nga jëm wa bul wax ne limay wax lu bax la dedet bul wax ne yonent bi mako wax te waxuko lolou rek dural yonent bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon gis nga lolou moy meññef ilmul hadith moy thamaratu ilmil hadith wax nañ la haddu ilmil hadith mawdu' ilmil hadith ak tay thamaratu ilmil hadith moy nga mëna xam li wër ak li wërul ibnu jamaa lool la yaxal comme niko al hafid as-suyuti waxe ci tadrib ar-rawi ak nim ko ind ci alfiyat
السيوطي تدريب الراوي دفع تقولتي ابن جماعة مي وخنة ننا ثمرة علم الحديث مي معرفة المقبول من المردود معرفة المقبول من المردود خملو خمنا لي لنمونا ننغولا أكلو خمنا لي منسيكو ننغولا كون لولو مي نجير نعم حديث بيغا خمانا نك برين لنجم قولاج سرطو فاني يكي ورسابيه قلو ننجم قولاج بأن حديث لبو خنة بي seni borom dañ may wax ni dañ ko gis ci réseaux sociaux yi ay oustad diko wax ñu ne yonnati bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa mësu ñew tok ci digg sahaba yi mu laaj abou bakr lan nga gëna bëgg ci aduna ñu ne abou bakr mu ko man lima gëna bëgg ci aduna moy al julus bayna yadayk wa an-nadaru ilayk wa infaq mali alayk mu ne ko man ñet la bu gëna bëgg ci aduna moy tok ci sawet rek ak dila xol ak di jël sama alal diko def ci yow ñet yi la gëna bëgg ci aduna mu ne mu laj Umar ibn al-Khattab yow nak ñet lan nga gëna bëgg ci aduna mu ne ko ñet yef la gëna bëgg ci aduna mu ne degle lu bax di téré lu bon di wax deug fu mu munti toll ñu ne mu laj Usman Usman ne ko man ñet la gëna bëgg ci aduna mu ne di jox nit ñi ñu lek fu mo romb nit ñi nuyu len su gudde may nelaw bu nit ñi di nelawé gudde man may julli mu laaj al imam ali radiyallahu anhu lan nga gëna bëgg mu ne ko ñett di teral ay gan di wor ci waxtu tangay di dog baatu non l'islam yi mu ne mu laaj abu dharr yow lo bëgg mu ne ko yag xif da xif day tax ngay delu ci sa borom mu ne ko ak febar ndax febar tamit day tax ngay xalat yalla mu ne ak de ñu wax dal ay ñett ku nekk wax ñett yoonent bi ci bopam bu ñu paré mu ne len man tamit ñett la bëgg ci aduna hubba ilayya min dunyakum thalath non la ko hadith bi waxe at-tibu wan nisaa wa ju'al al-qurratu 'ayni fi as-salah hadith bi mbokk yi amul ben ci dawawin sunna yi fokay fekk xam nga hadith bala nga ni hadith la xana dang koy fekk ci téré hadith bo démé fekk ko ci téré hadith ba paré nga sogon ak chambar nak wërna wala wërum waye hadith bi mom dang ko dul fekk ci ben téré hadith dawawin sunna yi ñu bëré bukhari muslim abu daud at-tirmidhi an-nasa'i ibn majah muwatta malik sunan al-bayhaqi du jeex صحيح ابن خزيمة صحيح ابن حبان مستدرك الحاكم يدول جيخ مستخرج دو جيخ مستخرجاتي مستدركاتي دو فك حديث بي بن تيري ني توب رك نلا يونتي ماك واخ سوكو ديغي ساغا خامني لونو فابريكي لا كو نيك نان نيت لا بوج كي نا نيت يلا بوج ملني داني توغون سين نيك كو نيك بريبار نيت ني نيو توك نك yonent bi laaj dana ku nekk wax ñett xam nga dafa am yo xamne fo lay nuru sax ke serieux dafa am yo xamne po lay gëna nuru sax ke lu serieux te lool nak moy bagage diwan kat yi lool moy sen bagage yoy rek lañu am ci sen sac yi fu ñu dem rek tok yonent bi neena nak wax gaay di photos te dara ci wax yonent bi te waxal yonent bi lu mu waxul dafa haram ya mbokk ñi ndax limu wax te wër doyna sekk yow nga inventer dara di neexal sa jotay te yang koy neexale ci dural yonnati bi alayhi salatu wassalam man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min an-nar kuma fanal safar la jam yow nga tok di wax yonnati bi neena xolo tax yow li ngay wax ne yonnati bi neena ci ban tere la nek ma lay xamal la nekul ci ben tere sunna do ko gis ci ben tere ahan kay ash-shaykh al-ajluni indinako ci kashf al-khafa wa muzil al-bas amma ishtahara min al-hadith ala alsinati an-nas fofu lu mu fa def hadith yu wër yi nga xamé dañ ko sos mu ne mu ngi nek ci ben téré bu ñu wax al mawahib alladuniyya bu al qasd al lani xamna mom lay bëgg wax hadith bi dara wëru ci mom lañu tuddé thulathiyyat al hubb hadith thulathiyyat al hubb dañ ko la ko borom xam xam yu tuddé hadith thulathiyyat al hubb dara wëru ci lu ñu sos la duggal ko ci duggal nak ci téré hadith nek ci ben téré hadith lolu al hafid al ajluni wax nako ci kashf al khafa kon nañu moytu hadith buñu gis rek tok ci mbolo yonent bi neena yow mi koy wax
amon xam xam bu la may nga vérifier ndax mako wax wala waxu sa fit rek mo deugar beug nga ay client diwan kat nga ngay neexal sa jotay ci di dural yonnte bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma nak legui dañ koy partager mu yaatu ci internet bi mu yaatu ci whatsapp yi ay ahadith yo xamna yi batila ahadith yo xamna yi wahiya ahadith yo xamna la asla laha yonnte bi waxuko musuko deg xamuko ku teub rek na yonnte bi neena ku teub rek na yonnte bi neena lolou war nañ ko xol bu baax ci nak delu wat ci tere yi jang sérieusement li nga xamé né moy ilmul hadith ngir ñu mëna xamné nak du li ngay gis ci tere yépp sax nak moy lu wër ay junni hadith mi ngi ci tere yi té dara wëru ci yonnte bi yegul sax bañ koy wax ginnaw yonnte bi ay nangami at la ko nit ñi sos dugul ko ci tere di wax ne qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am fir rek deugur fir rek tere yi dal li ci nek te wer bari na buñ ci jappé dañu am sekk luñu doy duñ ko mëna jéxal wulis ñuko fi bayyi di dem ci yo xamné ay création doom adama la ay say ay diwan kat ay wut kat mbolo ku nek créer sa hadith bi du mu gëna neex rek non nga koy gëna jappé ñoo nga koy gëna netalé nit ñi hadith thulathiyat al-hubb bi dara wër ci mbokk yi hadith mawdu' la hadith mukhtalaq hadith masnu' ñoon te bi waxuko waaw kon li dal moy tontu ci hadith bi nga xamé ne mom lañu tudd thulathiyat al-hubb hadith thulathiyat al-hubb batil la asla la kon li tay moy suñu dars insha Allah ta'ala ci sen émission fi rihab as-sunnah da ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu may ñu fekke al-khamis bi di ñew ci te kan baña manké te yalla defal ñu degg ak top may ñu wër gu yaram tay yi nak ci bëru bu bari nak février ndax tangay bi ñu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu woyofal ci kep ko xamne ki amna lo yëk ci sa yaram yalla moy woyofal yalla na yalla woyofal di lan ñaanal yalla subhanahu wa ta'ala mu defal leen tawfiq defal ko mbolam julit fi mashariq al-ard wa magharibiha yalla defal ñu al ikhlas fi an-niyyah wal qawl wal amal suñu mbokk yu bax yi nekkon ci machine bi ci njital suñu xarit bu bax ali nsaw yalla leen yalla defal tawfiq yalla may leen sutura aduna ak sutura al-akhirah yalla may leen réussite ci li nga xamé ne moy seen métier ba fuñu bëgg ag yalla agale leen fa yalla mën nako yalla leen ko yalla defal kon mbokk yi ñi ngi leen di bayyi fi insha Allah ta'ala ba al-khamis bi di ñew هذا وصلى الله وسلم على عبد الله ورسوله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue sur la RDV. Voici les titres de ce journal. Face à la recrudescence des accidents de la route, le président Macky Sall siffle la fin de la récréation et menace de sévir par son pouvoir des sanctions contre les auteurs. Il a aussi pointé du doigt l'indiscipline sur les routes et appelé les usagers de la route à un changement de comportement. Enfin, matérialisation du dénouement de la crise du voile à l'Institut Sainte-Jeanne d'Arc. Les élèves qui avaient été exclus pour le port du voile ont finalement repris les cours ce jeudi comme convenu lors d'un accord entre la direction de l'institution. Vers une semaine de perturbations dans le secteur du commerce, l'association des commerçants industriels va observer 72 heures de grève. Les commerçants